أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر، وبعد من مدد أخرى الحضرات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di ñëw ak yéen ci dars bi bi ñuy def ci Laxdari mu tàmbali tey mu ne wa man shakka ku sikki sàkka mooy ku dute hal huwa ndax moom fil watri ndax mu ngi ci witar aw fi saaniyati shafi wala mu ngi ci ñaareeri rakka shafa dafay julli naafila dem bay shafa witar. shafa mooy tollent deux yooyu ngay julli loolu mooy shafa. waaw bu mujj ba nag ñaar yooyu moo gën a siiw ñu tuddee ko shafa, ak ba mujj witar mooy lu tool. léegi nag mu ne koy julli shafa witar comme niñ ko xamee ñaari rakka la yoo xam ne mooy shafa, mooy da ngay jàng fatiha ci li gën ak sabbihisma. deuxième bi nga jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun. boo ñëwee nag ci witar bi mooy rakka bu tool boobu noonu nga xam moom ngay tëjee say julli guddi yi, nga xam ne yeneen daf ne benn guddi kenn du ci def ñaari witar. boobu nga jàng fatiha, jàng ixlaas mooy qul wallahu ahad, jàng ñaari muawwizatayni ñaari saari ñuy musloo mooy falaqi ak naasi. waaw loolu daal moo gën a wër ci sunna. léegi nag booy julli nag julli googu nga dem nag ba ci ñaareelu rakk bi wala yaa ngi ci witar waaye yow nag da ngaa yaa ngi hésité ne man maa ngi ci ñaareelu rakk shafa wala maa ngi ci witar. moo tax mu ne wa man shakka ku sikki sàkk te mooy dute hal huwa ndax moom fil watri mu ngi ci witar aw fi saaniyati shafi wala mu ngi ci ñaareelu rakk shafa jaalaha da koy def saaniyata shafi muy ñaari rakk shafa. kooku moom day jàpp ne mu ngi ci ñaari rakk shafa sax même bu fekkoon sax njuumte la waaye mu ngi ci witar waaye dafa dute. léegi daal na jàpp rek ne moom mu ngi ci ñaari rakka shafa. wa sajada tam sujood baada salaami gannaaw sëlmal. bu demee ba julli gi jeex nag mu def baada salaam mooy mu sujootaat ñaari sujood jogaat taaya sëlmalaat. noonu la koy réparé waaye daal moom bu dutee rek na jàpp ne mu ngi ci ñaareelu rakka shafa mu sëlmal jogaat andi witar bi bu pare mu def baada salaam. waaw moo tax mu ne suma awtara gannaaw bi mu defee loolu mu witar. wa man takallama ku wax bayna shafi diggante shafa wal watri ak witar, diggante shafa ak witar dara doxu fa. da ngay sëlmal asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah rek jóg ne allahu akbar, wax amu fa. mu ne nag wa man takallama ku wax bayna shafi diggante shafa wal watri ak witar saahiyan ci njuumte fala shay'a de dara alayhi di war ko. wa in kaana ndem nekk na amidan di tay ko kuriha sib nañ ko, wala shay'a de dara alayhi di war ko. waaw dara du ko ci war, du ko sujootal, waaye taan sib nañ ko. waaw diggante shafa ak witar daal kenn du fa wax. bu dee ci njuumte nag dara waru la, bu dee yaa ko tey nag sib nañ ko, waaye ba tey dara waru la. wal masbuuq kii dabe, waaw dañ la raw nga ñëw ci julli gi di dabe. wa in adraka bu fekkee ne jot na maal imaami ànd ak imaam bi aqala min rakaatin lu gën a néew rakka, maanaam lu matut rakka. waaw yow ñëw nga fekk nga imaam mu ngi ci dernier rakka baru ko na ba jógaat, yow kooku moom julli googu moom amoo ci dara, amoo ci sax lu tol ni rakka. ndax bu fekkoon da nga ko fekk mu taxaw ruko agut, kooku am nga ci rakka bi. bu fekkee da nga ko fekk mu ruko te jógaatagut, kooku am nga ci rakka bi. waaye moom bu xasee jógee ci ruko ba moom rakka boobu mu amatu ci dara. ku dabe nag ca dernier rakka julli te fekk ne imaam ruko ba jógaat, maanaam amoo sax ci julli googu lu mat benn rakka, fala yasjudu du sujoot maahu ànd ak imaam bi moom buy sujoot yow sa yoon nekku ci, ndax julli googu bokkatoo ci. laa qabliyan du sujooti qabla wala baadiyan du sujooti baada. waaw moo xam sujoot qabla la moo xam baada, imaam daal bu muy sujoot sa yoon nekk, ndax julli googu yow bokkoo ci. fa in sajada di nga am yoolu mbooloo nag, waaye nag julli gi moom bokkoo ci. fa in sajada ndéem sujoot nga
maahu ànd ak imam ba bu dee nag yow xamoo loolu nga sujoot imam bi sujoot rek nga sujoot ànd ak moom moo xam baada la moo xam qabla la batalat yàqu na salaatuhu julleem loolu moom sa julli day yàqu wa in adraka ndéem jot na nag rakaatan kaamilatan rakka bu mat sëkk maanaam mooy fa muy fasoo mooy bu rukooye waaw te jógaatagut foofu moom boo ko fekk nga ko fa am nga rakka bu mat sëkk bu dee nag ànd nga ak imam benn rakka aw akthara wala lu ëpp benn rakka sajada da ngay sujoot maahu ànd ak imam bi al qabla waaw imam bi nag bu dee dafa wàññi woon buy sujoot qabla maanaam loolu moom foog nga ànd ak moom ndax tànk sëlmalagul rek moom yeewegu la buy sujoot nag qabla yow mooy avant moo sëlmal yow da ngay ànd ak moom sujoot boobu léegi bu sëlmalee yow nga doog a continuer moo tax mu ne wa axara na yéexee nag bu dee imam bi nag dafa yokkoon war a def baada yow buy def baada maanaam julli na ba sëlmal yow bu sëlmalee rek bu ko faxaar jógal mottali moom buy def baada yow li sa yoon nekku ci moo tax mu ne wa axara na nga yéexe te mu yéexee al baadiya sujoodi baada ba xataa yutima ba matal moom salaatahu julleem boo demee nag ba sa julli mat xabla boobu waroon la ci wàllu imam bi yow après nga def ko nga def baada salaam fa yasjudu tam sujoot baada salaamihi gannaaw sëlmalam waaw yow boo demee ba sëlmal nag waaw qabla baada salaam boo imam defoon ak ñim jiite woon tam fekke woon ci julli gi yow moom déedéet da ngay continuer ba sa julli mat yow it damay may nag baada salaam bi moom daf laa war di nga ko def fa in sajada ndéem sujood na ma al imaami ànd ak imam bi amidan ta tey ko yow nag ak li mu wax ni yëpp bu fekkee nag yaa ko tey sujood batalat yàqu na salaatuhu julleem waaw wa in kaana saahiyan bu fekkee nag dafa juum bu fekkee dafa juum na ànd ak imam bi sujood baada saahiyan ci njuumte waaw moo tax mu ne wa in kaana saahiyan bu fekkee dafa juum sajada na sujood baada salaami gannaaw sëlmal kooku day defaat baada salaam ngir réparer erreur boobu mu def bu dee nag moo ko tey moom julleem yàqu na wa iza saha bu jamajee mooy juum almasbuuq kiñ dabe baada salaamil imaam yi gannaaw sëlmaluk imam léegi nag da ngaa ñëw ànd ak imam bi mu dem ba sëlmal nag yow ngay julli yow kese di mottali nga juum ci sa julli gi fa huwa moom waa jooju di dabe kal musalli waxdahu day mel ni kal musalli aji julli waxdahu moom daal moom dong da ngay mel ni kuy julli yow kese rek boo juumoon ni nga koy réparé noonu nga koy réparé wa iza tarattaba bu fekkee ne toftaloo na alal masbuuqi ci kii dabe léegi nag bu fekkee ne dafa dafa toppalante ci kii dabe baadiyun baadiya sujoodu baada min jihatil imaami ci wàllu imam bi imam bi muy julli yow nga ñëw di dabe imam foofu yokkoon na ci julli gi loo xam ne da ko waroon defal sujood baada salaam yow kon am na foofu baada salaam bu la war waaye yow bi ngay julli nag nga wàññi leneen loo xam ne qabla salaam war na la ci moo tax mu ne wa qabliyun ak jutu sujoodu qabla min jihati nafsihi ci wàllu boppam moom miy dabe ajzaahu dana ko doy al qabliyu sujooti qabla bi kooku moom doo boo demee sax ba sa julli jeex doo def baada salaam boobu déedéet yow qabla bi nga def rek doy na la waaw ndax loolu mooy dellu rek ci àtte bu njëkk ba mooy ku yokk wàññi boo yokkee wàññi moom wàññi bi doy na la wa man nasiya ku fàtte a ruko kii nag day julli fàtte ruko rek rot sujood wa tazakkarahu tam fàttale ko fi sujoodi si sujood ba rajaa day del si qaayiman taxawaat day ñëwaat taxaw ndax loolu farata la foog mu matal ko rek wala rakka boobu du baax wa yustahabu sopp nañ sax lahu ñeel ko moom moomu an yuida mu baamu shay'an dara min al qiraati ca njàng ma kooku moom bu jogaate sax par exemple sopp nañ mun na jàngaat fatiha waaw sopp nañ daal nga jàngaat dara doog a ruko aat waaw mais moom foog nga ñëwaat andi ruko ba wala rakka boobu moom da nga koy sànni rek suma rakkaa topp nag mu ruko wa sajada baada salaam gannaaw gi mu sujood baada salaam waaw après nag boo jogaatee noonu répété dara ci njàng mi masalan fatiha nga rakka nga ruko waaw da ngay ruko après nag di nga sujood baada salaam waaw di nga sujood baada salaam ndax rot boobu nga rotoon sujood moom di nga rotaat sujood kon yokku nga foofu waaye itam li nga répété waat ci njàng mi it yokkaat nga ba tey moo tax ngay def baada salaam wa man nasiya ku fàtte sajdatan wahidatan benn sujood kii sujood la bàyyi fële ruko la woon kii sujood waaw ñaar yëpp farata la
wa tazakaraha tam fàttaliku ko ba'da qiyaamihi gannaaw bim jógee waaw yow nag da nga fàtte sujoot benn def nga benn bi nga fàtte benn bi jóg ba taxaw raja day del si jaalisan toogaat wa sajadaha mu sujoot boobu illa an yakuna lu dul nag dafa nekk xat jalasa toogoon na qabla qiyaami njëkk muy jóg qablal qiyaami njëkk muy jóg bu fekkee nag avant moo jóg moom toogoon na ci maanaam toogoon na pour taaya fala yu'idu du baamu aljulusa toog du baamu toog boobu mu toogaatoon waaw du ko baamu illa an yakuna lu dul mu nekk nag xat jalasa toogoon na qablal qiyaami njëkk taxaw bi fala yu'idu du baamu aljulusa toogaay boobule waaw léegi daal kii moom benn sujoot la fàtte maanaam bu fekkoon ci rakk boo xam ne da ngay sujoot rek jóg foofu moom day ñëw rek sujootaat rek jóg bu fekkee nag ci ñaari rakk la woon par exemple xam nga foofu boo jógee sujoot da ngay toog boobu moom def nga ko ba pare léegi nag boo ko fàttalikoo nga dem nga toog taaya ba pare jóg sujoot boo jóg dem ci rakk ba da ngay rotaat nga sujoot waaye toog boobu du jar nga koy baamuwaat illa an yakuna lu dul mu nekk xat jalasa toogoon na qablal qiyaami njëkk taxaw ba fala yu'idu du baamu du répété al julusa toog ba wa man nasiya ku fàtte sajdatayni ñaari sujoot waaw fële benn la waxoon fii nag ñaari sujoot yëpp nga bàyyi xarra na rot saajidan di aji sujoot na rot sujootaat walam yajlis te bum toog waaw bum toogaat na dem rek sujoot toog boobu mu toogoon du ko toogaat da ngay dem rek nga sujooti directement wa yasjudu mu ne dana sujoot fi jamii zalika ci mboole loolu ba'da salaami gannaaw sëlmal mu ne yii mu wax yëpp nuñ koy jàngee mooy da ngay sujoot ba'da salaam mooy da ngay dem ba julli gi pare nga def ñaari sujoot taaya sëlmal wa in tazakkara ku fàttaliku ndem fàttaliku na moom kiy julli sujoot ba'da raf'i ra'sihi gannaaw yëkkati ko boppam mina rakaati tukkee ci rakka leti ba nga xam ne taliha topp na ca waaw koo xam ne nag da nga fàttaliku sujoot maanaam waroon nga def sujoot defooto ko gannaaw nag bi nga yëkkatee sa bopp maanaam rukkoo nga ba yëkkati sa bopp ci rakka boobu topp ci sujoot bi nga fàtte kooku moom tamaada da ngay wéy ala salaatihi ci julleem walam yarja'ta du delsi walga waaye nag day sànni rakaata sahwi rakka njuumte boobu mu bàyyee sujoot ndax farata moom bàyyi na ko rakka boobu mun a tuta baax da koy bàyyi du ko considérer mu compter à partir de bi ci topp wa zaada tam dolli rakaatan beneen rakka fi mawdi'aha ci barabam waaw da koy jokku maanaam day compter fi mu yemoon rek mu ko mel ni kuy continuer julli gi fi mawdi'aha ci barabam baaniyan muy aji jokkale waaw da nga koy jokk rek continuer julli gi wa sajada sam sujoot ba'da salaami déedéet wa sajada sam sujoot qabla salaami njëkk sëlmal kooku moom qabla salaam ngay sujoot wa in kaana ndéem nekk na minal ulayayni ci ñaari rakka ya yu njëkk ya bu dee nag yow loolu ci ñaari rakka yu njëkk ya la wa tazakkara tam fàttaliku ko ba'da aqdi salisati gannaaw bi ñetteeli rakka bi fasoo wa ba'da salaami wala sax mu dem ba sëlmal wa in lam takun ndem nekkut minal ulayayni ci ñaar yooyu aw kaanat wala mu nekk min huma mu nekk sax ci ñoom ñaar wa tazakkarat kaw tam fàttaliku ko qabla aqdi salisati njëkk bi ñaari rakka bi di fasu fële dafa waxoon ba'da aqdi salisati lu jiitu ñetteeli rakka bi di fasu ñetteeli rakka bi fu muy fasoo mooy bu rukkooye ba jógaat fii mu ne gannaaw bu fële bu daf ne bu gannaaw bu ñetti rakka yi fasoo mooy bu rukkooye ba jógaat fii mu ne lu jiitu ñaar rakka yi di fasu ñetteeli rakka bi di fasu asalisati mu ne lu tax li anna suurata ndax saar wal juluusa ak toog bi lam yafuta waaw faatuñ ndax toog nga jàng nga saar waaw moo tax faatut moo tax moom foofu du bokk ak atte fële foo xam ne lim la waxoon ne da ngay sujjoot qabla salaam ndax li bàyyi woo dara saar bi ñëw na
kii bi itam ñëw na toog bi wa man salama ku sëlmal shaakan muy aji sikki sàkka nag fi kamaali salaat yi ci matub juloom batalat yàqu na salaatuhu julleem ku sëlmal nag dem ba sëlmal ngay xalaat ndax sa julli mat na wala matut kooku moom julli waata sa julli yàqu na wa sahwu njuumte fi salaati ci julli fi salaatil qadaa yi ci jullik fay yow da nga amoon bori julli ngay fay njuumte ci boru fay ci jullik fay ka sahwi mu ngi mel ni njuumte fi salaati addaa yi ci jullik joxe mooy bi ngay julli ci waxtoom bu dee nag waxtu bu dafa passé ba ngay fay ni ngay réparé ci julli fay noonu ngay réparé ci julli joxe wa sahwu njuumte fi naafilati ci naafila ka sahwi mu ngi mel ni juum rek fil faridati ci farata njuumte ci naafila mu ngi mel ni juum ci farata rek maanaam niñ koy réparé moo bokk illa fi sitti masaila lu mooy nag ci juróom benn masala ci juróom benn question juróom benn yi mu lay siteel foofu moom farata ak naafila dañ fay utee ay atte waaye lu dul juróom benn yi rek ñoom ñooy bokk ay atte juróom benn yi mooy lan alfatihatu waaw almasail fatiha moo ci jiitu fatiha ku ko bàyyi ci farata ni nga koy réparé bokkut ak ku ko bàyyi ci naafila wa suurata ak saar ci naafila ak saar ci farata ci njuumte bokkuñ nuñ koy réparé wa sirra ak yellu wal jahri ak béral wa ziyadati rakaatin ak ku dolli benn rakka ni nga koy réparé ci farata bokkut ak ni nga koy réparé ci naafila wa nisyaani baadal arkaani ak fàttaliku benn ci ponk yi mooy farata intaala bu fekkee ne dafa yàgg yooyu daal niñ koy defee ci naafila ak niñ koy defee ci farata du bokk moom lay détaillé si ni mu ne fa man nasiya ku fàtte alfatihata fatiha fi naafilati ci naafila wa tazakara tam fàttaliku ko baada rukoo yi njëkk muy rukoo tamaada da ngay wëy kooku day wëy rek fatiha bi mu fàtte moom na continuer rek wa sajada sujood qabla salaami njëkk sëlmal bi xilaafil faridati utee nag farata ndax lim la waxaloon ci farata mu ne fa innahu bu fekkee ne ci farata la moom yulxi day sànni tilka rakaata waaw rakka boo bàyyi fatiha moom boo mënatul baax bu dee ci farata la tilka day sànni tilka rakaata yulxi day sànni tilka rakaata boobu le rakka wa yazidu tam dolli uxra beneen rakka wa yatamada tam wëy wa yakunu dana nekk nag sujuduhu sujudam kama zakarna fi taariki sujudi waaw ni mu waxee woon léegi attey ku bàyyi sujud noonu rek la koy réparé wa man nasiya ku fàtte suurata saar awil jahra wala béral awil sirra wala yellu fi naafilati ci naafila wa tazakara tam fàttaleku ko baada rukoo yi gannaaw bu mu rukoo tamaada day wëy mooy continuer wala sujuda de sujud alay di war ko bi xilaafil faridati utee naak farata nag waaw kooku utee naak farata wa man xaama li utee farata bi maanaam bu doon farata la moom da koy sujootal bu doon farata da koy sujootal bu dee da ngaa bàyyi da ngaa wàññi ci yooyu da nga koy defal qabla salaam bu dee da ngaa yokk nga defal ko baada salaam loolu tax mu ne utee naak farata bu dee ci farata noonu lañ koy atte waaye bu dee nag ci naafila dara waru la ci wa man qaama ku taxaw ila thalithatin jëm ci ñetteeli rakka fi naafilati ci naafila rafida xam nga ñaar ngay def di sëlmal yow nag nga jóg def ñaar war a sëlmal nga jóg fa in tazakara ndem fàttaliku na ko qabla aqdi rukoo ay njëkk rukoo bay fasu rajaa na delsi wa sajada baada salaam da ngay delsi waat toogaat sëlmal après nga def baada salaam wa in aqada bu fekkee na nag fasu na a thalisata ñetteeli rakka boobu mu jógoon maanaam dem na ba rukoo ba jógaat tamaada day wëy rek wazaada tam dolli rabaata ñeenteeli rakka wa sajada tam sujud qabla salaami njëkk sëlmal bi xilaafil faridati utee nag farata fa innahu bu fekkee ci farata la yarji'u day delsi mata zakara waxtu ba mu fàttalikoo wa yasjudu tam sujud nag ba'da salaami gannaaw sëlmal gannaaw bu pare julli gi pare wa man nasiya ku fàtte ruknan ponk mina naafilati ci naafila ku fàtte farata ci naafila ka ruko yi ni ki ruko awi sujudi wala sujud walam yatazakkar ta fàttalikuwul hatta salama dem ba sëlmal wa taala tam yàgg fala i'adata alayhi kooku du baamuwaat du ñëwaat di baamu naafila boobu bi xilaafil faridati bu fekkee nag ci farata la fa innahu naka moom yu'iduha dana ko baamu abadan waaw julli googu moom foog mu defaraat ko waaw bu dee ci naafila nag moom jarul mu koy réparé wa man qata'a ku
dagg naafila ta naafila yaay julli naafila rek nga toog ba mu neex la rek nga dagg ko amidan te yaa ko tey aw taraka wala nga bàyyi min ha ci moom rakaatan benn raka aw sajdatan wala benn sujud amidan te yaa ko tey loolu rek def ko aadaha da nga koy baamu abadan dapet ndax naafila waru la woon waaye bi nga ko waralee sa bopp da lay mujj doon comme farata rek kon fii foom foog nga ñëw def ko doo ko tey daal di ko dagg wa man tanahada ko ëbbali fi salaatihi ci julleem fala shay de dara ali di war ko ku julli di ku nekk ci julli daal ëbbali defal rek ni ngay def boo nekk ci julli fatal sa gémmiñ rek illa an yantiqa lu may nag dafa wax bi xarfin ci araf bu dee nag da ngaa ëbbali defaali ci baat maanaam ëbbali ba wax sax waaw loolu xam naa sabotage lay doon moom waaw ëbbali daal bu dee da nga ci génne ay araf nag moom boobu moom beneen wax la kooku moom kon lim la wax ne dara waru la ci bu boobaa dara da la ciy war ndax boobu mun na doon sàggante ba mun na sax yàq sa julli wa isa saha bu juumee al imaamu imaam bi naqsin ci wàññi aw ziyadatin kooku day andi beneen buntu sax mooy buntu sàbbali maanaam imaam bu juumee nuñ koy sàbbale kon xam naa dañ koy amale foofu rek li des moom yaakaar naa dars bi di ñëw mun nañ koo mottali incha allah kon ñaan yàlla may ñu dégg ak topp rek wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin